maa tudd Cheikh Maodo Niang nekk ci daara Cheikh El Hadj Cheikh Bekay Diop bu Castor Tëngéej ñu bés ni tey ñu ñëw fii seet si ñu wax fa dëgg yàlla ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax ndax lii yëpp waajur yi la tey jii bu ñu nekkee ci daara bi di si yëngu ngir yàlla ak Cheikh Pape Sow la ndax Cheikh Pape Sow moo ñu téye si loxo man ak Cheikhou Gueye yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñoo àndoon nekkoon foofu ak ñeneen nit ñi ni àndaloon téye suñu loxo ba si loxo Cheikh Jibi Sankhare mu teg ñu ci loxoom ne bés ni ki tey bokk nañ ci daara bi yaakaar na ne boobu ba léegi ñoo ngi ci daara bi jógewuñ ci daara bi alhamdulilah rabbil alamin biñ ciy rot ñun di fa fekk si dañu fekkoon nekk daara bi nekk si wee Cheikhou Diakhaté waa Cheikhou Diakhaté moom moo ko yoroon daara bi bu mu làqoo Cheikh Jibi Sankhare yor ko ak ñoom Cheikh Moussa Diakhaté moom it mu nekk ci ak ñun ànd seeg ñun ñu ànd seeg moom ci loolu mu nekkoon tamit kilifa gu baax gu yaatu Cheikh Jibi Sankhare ku baax ku yaatu daan liggéey Sococim nekk fa kees nekk góor goo xamante ni wax fa dëgg yàlla lépp lu mu téewoon ci Sococim téye na ko ci téyin bu rafet amin nañ ko si amin bu rafet lépp lañ daan def Njaasaan it moom lañ daan àndal moom lañ daan dem Njaasaan def lu nekk mu taxawu taxawaay bu rafet uufin bu rafet jàmbatu ñoon dara xalaatu ñoon dara lépp loo xam ne xew na Njaasaan Cheikh Jibi Sankhare day gaare oto buñ masaan taxaw na ko baa bi jibi lii nag mun a acca kenn ku nekk ni indi ñaar téeméer ñu ne waa ñaar téeméer pour lan la mun a pour paas ba ma ko waxee ne ko waa ñaar téeméer pour lan ne ku amul ñaar téeméer mun a ma loolu boo ko defee bu ëllëgee xale di ñu am jom te maa bëgg bépp ñu dem Njaasaan rek ñëpp ku nekk looy def mu def ko ci ngir barke bi fa nekk ci Cheikh bu kon alhamdulilah rabbil alamin jamono boobu ba léegi ñoo ngi ciy dox ànd ceeg moom yàlla def mu làqu le 5 juillet 1990 bu mu làqoo Cheikh El Hadj Cheikh Bekay Diop ñu jox ko daayira bi moom it mu wax fa dëgg yàlla mu jël daayira bi teg ko ci loxo amin bu rafet jàmbatuñu dara xoolatuñu dara fa Cheikh Jibi tegoon tànkam benn moom Cheikh El Hadj bi yokk na ko ba fukk ànd sa ñun ci loolu tamit lépp loo xam ne daayira baa ngi koy jàmbat ci guddi Cheikh bu ak fu mu mënti doon day ànd ak ñun ñu jàmbat ba cariyaak ba ndànk lépp ànd nañ fa ak moom bi sëriñ bi daan ñëw ri 11 it ak bi yëpp tournée bi mu daan def ba Njaay Njooraan ànd nañ ak Cheikh Jibi ak Cheikh Bekay Diop wax fa dëgg yàlla mu taxawaay ba rafet daan na def it bu waxtu wi jotee camion fii lay taxaw guddi Cheikh bu ak gàmmu yëpp camion bi fii lay taxaw ñu jël ko uufin jël matériel yëpp dem Sococim jël fa ay type ay collier dem port jël fa ay bâche ànd ak camion mu jox mu chauffeur ba paas na ko nag lépp loo xamante ni war na ci yow def naa la ko bu la kenn jox benn dërëm nga di ko jël kooku moom daan na def loolu suñu kalam ñu ko gis mu ànd sa ñun loolu lu yàgg Cheikh Moussa Sokho daan ànd ñëw fii di ko ànd ak moom di ko jël ci camion bi ànd ak moom di dem kon nag moom it ba mu jëlee yàlla def mu ànd ak moom làqu bu ma xam ne dem na nga xam ne fii yàqu na El Hadj Cheikh Issa Konaré ñëw jël Cheikh Bekay Diop mi ngi làqu le 31 mars 2010 bu mu génnee àdduna bu mu làqoo ñu jël El Hadj Cheikh Issa Konaré moo ko wutu moom it wax fa dëgg yàlla macha allah indi njabootam teg leen ne leen damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw bokk ci daara bi yéen ñëpp ngeen ànd ci daara bi fekkoon na ci njaboot gi mais def leen gën a ñaax ne leen bés ni ki tey daara bi sama loxo la ñëw wante bés ni ki tey yéen ñëpp na ngeen ànd ak moom ngeen ñëw ci daara bi ñu àndandoo ak njabootam ñu ngi nii toog àndandoo di liggéey ci daara bi moom it nga xamante ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci biir Njaasaan ak lu mënti doon da ci dugal loxoom moo xam gàmmu la moo xam guddu Cheikh bu la moo xam cariyaak la moo xam ndànk ak fépp xam ne bi xalifa baa ngi fay dem rek Cheikh Issa Konaré moom it jël na xaalisam ak léppam ak doolem boole ñoom njabootam na ànd leen ngeen dem ngeen teew fi ni ko sama kilifa yi nekkoon fii daan ko defee noonu laa bëgg yéen tamit ngeen defee ko noonu kon nag lii ma nekk tey bëgg mu mukk mu jël pousse bi mu réer sama kaw kon nag dama bëgg sama njaboot samay doom ak samay soxna yëpp nañ ànd ak yéen ngeen doxal li ngeen daan doxalee ngeen def loolu maa ngi seen ginnaaw li ngeen wax rek loolu laa wax alhamdulilah rabbil alamin moom it mu téye ko téyin bu rafet ba yàlla def mu làqu le 11 mai 2022 bu mu làqoo tamit El Hadj Cheikh Gawsu Diop mii moo fi nekk ak ñun wax fa dëgg yàlla jamono jooju fi nekk ba léegi moom it fa bàyyi waajur tegoon tànkam ak waajuram bu góor fa la teg tànkam macha allahu taala mu téye ñu téyin bu rafet moom tamit dindiwu ci dara làqu ci dara lépp loo xam ne daayira bi soxla na ko mi ngi ci lépp loo xam ne Njaasaan soxla na ko moo xam gàmmu la moo xam guddu Cheikh bu la moo xam cariyaak la moo xam ndànk la bi xalifa bi def tournée tamit dañuy ñëw bu ci moom ñoo ànd ba lépp jeex miri 11 kon alhamdulilahi rabbil alamin ñun tamit jàmbatuñu dara ba mag ñi làqoo ba léegi fu mag ñi tegoon tànkam dafa teg
ba nekk lépp la xew Njaasaan dañuy ñëw ci moom Gawsu nangaman nanga mu ne ma xalifa woo na ma wala Njaga woo na ma wala kamu woo na ma alhamdulilah rabbil alamin lépp loo xam ne tamit waajur daan teg daan ko def financé def na lu ko ëpp xal def na boo def loo xamante ni wax fu dëggal ñu suñu soxna ak si taxaw ci nag taxawaay bu rafet uufin nag mag ñi uufin bi rafet alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi koy sant di ko gërëm ñaanal di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ànd nañu ak Cheikh Jibi Sankhare Cheikh Issa Konaré ak Cheikh Bekay Diop ziar ruguma xaali kuntiyu bu Rufisque ak banlieue ñu ànd dem ziare ji Baye Cheikh Sidi Yaxya ànd fa ak Cheikh Jibi Sankhare ak mag ñu baax ñoo ñëpp Cheikh Moussa Diakhaté ànd fa ak Cheikh Mamadou Diop bu daayiratul Lansar ñoom ñëpp ñoo ànd ak Cheikh Sidi Bala Diop bu mu nuyu xaali kuntiyu ñoo àndoon fii def benn ziar boo xamante ni wax fa dëgg yàlla kooku moom ñëpp ci rafetlu boo tey day ñu dawal cortège bi ñun ñëpp dañu àndandoo bu ñu ñëwee ba taxaw Thiès la ñuy taxaw egg si foofu taxaw ñu arrêté oto yëpp bu ñu arrêté oto yëpp Cheikh ji bi wàcc daan na ànd Paa Mamadou Diop mu ne maa ngi nii mu wàcc ko ci oto bi ñu wàcc ko ci oto bi mu ne woo ma président daay yëpp moo woo Cheikh Moussa Diakhaté woo Cheikh Sidi Bala ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw mu ne kenn ku ci nekk ana sa lettre bi nga xam ne moom la sa waay daayira joxe ñu ne mi ngi nii kenn ku nekk génn mu ne moo de ramasser yëpp ñi ramasse yëpp mu ne dama jënd benn enveloppe ma jënde benn enveloppe indi jox ko mu dindi daayira lépp li ñuy xam ñu def ko ci benn enveloppe mu ne ana góor gi Mamadou Diop mu ne maa ngi nii mu ne góor gi Mamadou Diop téyel bu ñu eggee bàyyi bu wax nga tontu wala yow nga wax bàyyi bu tontu mu nekk loo xamante ni njàngale ci ñun loolu mooy wane ne kon kenn ku nekk da nga war a am kilifa mooy jiite ci lu nekk lu kilifa jiituwul baaxul alhamdulilah rabbil alamin ñun ñëpp ñu rafet loolu bañ eggee tam noonu nga waxee noonu lañ ko defee bàyyi bu teeral ñu ci kër gu njëkk ga wax fa dëggal ñu ànd ci waxtaan bu rafet loolu depuis loolu daf ma marqué boo xam ne bi xamatuma sax fu ma jëm ak li may def keroog bi nga xam ne ñëw nañ njëriñoo bu mu njëkk a ñëw fédération ci Ndiassane dama ànd ak ñoom Cheikh Moussa Diakhaté ñoom ñëpp ñu ànd dem bañ toog kër bàyyi bu ñuy waxtaan nan la ñuy def ba Ndiassane gën a dem ci kanam ma leen man de li may xalaat mooy chaque at mu nekk ñu dem Sococim ut ab fay tip wala at ñu jot ñu dem port jëli fi ay bâche te léeg-léeg bâche yi manqué wala tib yi manqué ñu koy ut ko leneen du ko def ñun loolu mooy lan mënu ñu defal ay pied defal mbaar buñ defee mbaar maa mën ko bu ëllëgee dootuñu am dara loo xam ne dinañ ko dem di ko jéggaani maa mën ko lépp day fekk lépp pare na bu ko saa daal loolu bu amee mën na ko ñëpp dinañ nopp lu si des ay chaise ak yi la ñuy toppatoo rek ñëw defar ko ñu nekkoon nag mag moo xamante ni wax fa dëgg yàlla dépp ñu ànd ak ñoom ba léegi Ndiassane daal man dañ ci sant yàlla bu baax rek gërëm leen ci nag ci lii ngeen def nii ndax wax fa dëgg yàlla man guléet tey jii moom ma sa toog wax lu mel nii ma daan naa ko defee sama biir xol man maa bëgg Ali Kounti sama biir xol ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm. waaw ni mag ñi daan dundee ci daayira bi Cheikh Jibi Sankhare mooy daan def bu tam xare jotee ñun ñëpp këram la ñuy daje fan la ñuy reeree bu bés bu jot guddi àjjuma buñ masaan am guddi àjjuma gàddi àjjuma ñu mujjee tas fii guddi àjjuma ci Tëngéej ndax dafa uufoon ñëpp Laayeen yi xaadir yi mburit yi ñëpp fa daan daje ak Baay Faal yi muraat mii ngeen gis tey mu nekk ñoom it ak Maxet Caw ñoom ñëpp fa la ñuy jógee wax fa dëgg ak Serigne Kan ñoom ñëpp fa lañ daan daje ak ñoom Mbay Njaay ñoom Jéeli Mbooj ñoom ñëpp dañ daan jógee Bargny ñu ñëw seeteke Cheikh Jibi Sankhare ak ñoom Papa Gueye ñeen Cheikh Papa Sow ñoom Cheikh Dame Ndiour kilifa yooyu nga xam ñoo nekkoon Tëngéej ñoom ñëpp guddi àjji bu nekk dañ daan daje foofu daan waxtaan ak moom di kaf ak moom di rek buñ masaan jóge gàddi bu guddi àjji ma dasee bu àndee fekkee ne sànni ko selaayee dañuy ànd ak moom ba foofu ñu àndandoo ñu ñaan mu soog a dugg nagam ñu soog a dem ñibbi mu nekkoon nag moom xam ne mag mu bëgg nag xale la woon ku bëgg njaboot la ci ndax loolu li mu la wax ne preuve bi dafa leer nañ mooy dañuy ñëw këram benn guddi àjjuma njaboot gi nekk ci biir néeg bi di seetaan télé mu gestu gu si leen mu ñëw ne ma ana xale yi ma ne xale yi xam naa boo demee ñu ngi ci biir mu daal di dugg asalaamaaleykum dugg ci néeg bi fekk nañ ci salle bi ñoom ñu seetaan télé mu jëw saxaat jëm ci télé bi maa ko téye mais da ko doon taj jour boobu ne leen bés ni koy tay du ñu di ma wax ay njabooti jaamoon ñu jóge seen i dëkk ñëpp bàyyi seen itte bàyyi seen lépp ngir seen jëm yàlla ak yonente bi ak Cheikh Bou Kounta ak man mii taxaw di seen waajur ngeen nekk ci biir seetaan télé ni njëkk tey ni mujj tey keroog meeg ñàkk ndaw ñi ñëpp fel koo génn ci biti keroog bés boobu la ñu kon alhamdulilah rabbil alamin loolu moom seeti naa ko ci moom guddi àjjuma bu njëkkoon daal yëpp daan daje parce que mag ñi ni ñu booloo nekk benn xaajaloowu ñoon amul seen amul kii ñëpp bokk nekk benn bu guddi àjjuma masaan jot ñëpp dañuy bàyyi seen daayira ñëw ci daayira bi dañ naan dem ba 3 heures du matin ñu soog a tas lan moo ko utale ak jamono ji tey
jamono ji tey xale yi dañu gëm seen ngëm moom moo des. mag ñi dañu amoon ngëm-ngëm mag ñi dañu bëggoon Njaasaan mag ñi dañu bëggoon Ahlu Kunti ba fépp foo leen woo rek ñu fekk la foofu xale yi tey nag am na ñu ko bëgg ci boo xam ne nii mais seen def ngëm-ngëm dafa des parce que tey jii fekkee dañ leen woo ci daayira ñu fii ñëw dina néew lay doon na nga naan di gis te ngay gisaat mais tey jii fekk ñoom ñëpp boolewaat nañu daayira yi nekkaat benn kon wax fa dëgg yàlla li amul démb leen amaat tey te loolu il faut que ñu jóg ci taxaw nan la ci jógee taxaw moo ñu boolewaat daayira yi toogaat daayira yi waxtaan ak président daayira yi toogaat ak xale yi waxtaan ak ñoom jàjjiwaat leen ci li jëm ci Njaasaan parce que loolu yëpp ñu bari xamuñ lan mooy Njaasaan ñenn ñi mbumbaay bi rek moo leen fa yóbbu mbumbaay mi tëgg tabala jeex na ku nekk dem ñibbi mais bu loolu bu del soité mag ñi toog kilifa daayira yi toog ñu toog waxtaan insha allah taala loolu ñu bëgg ci Tëngéej daayira dinañ boolaat ba guddi àjjuma bi dekkiwaat ak mouvement boobu ñëpp daan ko dund moo nekkoon regroupement Ahlu Kunti bu Tëngéej ñu ànd ci ak mag ñi ak kilifa yi buñ defee daayira bu nekk dañ la daan jox kenn ñu jël ko président yi lañ daan njëkk a jox ñu ubbi bu ñëwee ay day bi ñu mois weer bi kat ñu ngi ko defee kër El Hadj Cheikh Jibi Sankhare daayira yëpp fay daje daaw ñu xat ci kër gi dinaa génn ci petit baas daayira yëpp taxaw fa nag kilifa yi diini toog ba xam ne Pa Mamadou Diop mi ngi ñëw kilifa yëpp ñoo koy dem jëli ji teeru ko ànd ak moom dugg ko ci biir baas bi bu ñu ñëwee foofu dañuy toog bu ñuy toogee ba way jigéen ñi way góor ñuy way ñu arrêté bu ko defee Moussa Dioum moom lañ defoon sëriñ bi moo nekkoon sëriñ regroupement Ahlu Kunti bu Tëngéej moom la ñuy jox moom bu jëlee kàddu ba pare président yi bu ñu ko wax kenn ku nekk wax Pa Mamadou Diop soog a jël tëj ñu ñaan ñu seeku beneen mais boobu nag dalaan fekk daayira yëpp nekk benn ñëpp daan dem candidat boobu 5 heures bu la fekk ak daayira bu mënti loon 5 heures bu la jox sa waykat yi way kon ngëm-ngëm boobu mag ñi amoon nañ ko ba taxaw taxawaay bu ci rafet lépp loo xam ne ni xew na Tëngéej nag ak fu mënti doon dañ daan gaare oto ne diw kat moo xewle ne fa ñëpp a daje heure tel bu ndeen 10 heures la 10 heures pile dina fekk oto bi taxaw ñun ñëpp ñu ànd noo dugg ci oto bi bu ñëwee ba nga xam ne jàng am moo xam jàngu Cheikh Moussa Diakhaté la moo xam waa kër Munir Ahlu Kunti la moo xam Lansar la dañuy gaare oto bi ñun ñëpp ñu ànd noo bu ñëwee ba nga xam ne ñoo ngi jub baas bi dañuy wàcc ñu taxaw ñëpp mag ñi jiitu ñu subhanallah alhamdulilah wa laa ilaaha illallaah allahu akbar ànd ak ñoom dugg ndaw ci biir baas bi loolu ni moom la mag ñi daan nekkee wax fa dëgg yàlla ba loolu tey loolu daal bu amatoon alhamdulilah lépp dañu ci gën a kontaan alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ci waajal guddi Cheikh bu mi monsieur Salman bi nga xam ne le 13 day doon incha allah ca Njaasaan kenn ku nekk xam na ne mag ñi dañ ci nekkoon jàmbaar lool sax ci ñun jamono ñuy fekkee jamono ñuy fekke ci waykat yi Baye Karama xol lañ ci fekkoon Baye Modou Mbodj ñoom ak ñoom Youssitine ñooñu la daan fekkee ak Cheikh Mbekane ka daan nekk ci film ba nag daan ca Pape Abdourahmane la bu Serigne bu Bekaay moo ci daan nekk ak Cheikh Papa Gueye yu waykat yi Cheikh Papa Sow Cheikh Mbaykan ñooñu ñoo daan jàkkaarloo ak moom ci guddi Cheikh bu di waxtaan ak moom mag ñi nag lañ fi bàyyi woon loolu lañ fi bàyyi woon àndandoo nekk benn bëgg guddi Cheikh bu kon ñun xale tamit taalibe yi maa ngi ñaax ñëpp ñuy góor di mag di ndaw guddi Cheikh bu na ci ñëpp dem na ci ñëpp dem ndax mag ñi ñoo ñu bàyyi woon ak ñoom te loolu kat li ñu bàyyi ten xalifa bi wax na leen guddi Cheikh bu bëgg mi ngi woo ñëpp muy olof bi muy bambara bi muy séeréer bi muy tukulóor bi muy soose bi ñëpp mu ngi leen ciy woo muy kilifa diine yëpp mu ngi leen ciy woo amul xàjj amul seen ndax Cheikh Bou Kounta ñëpp la l'islam bi yëpp la fi taxawal kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp ñu bëgg ñëpp taxaw ci liñ ci taxaw nag li ci gën a taxaw mooy kenn ku nekk na nga am ñëw am yar am teggin xam ne la fi indi lan la bu dee jigéen ñi nañu solo yiw muuru taxawaay bu yiw bu dee góor ñi tam kenn ku nekk na nga ñëw waxuñu fa panlon waxuñu fa simis waxuñu tëkk waxuñu dara solo rafet yiw ñëw dugg ci tànt bi toog déglu kilifa yi waxtaan ak kilifa yi ñu waxtaan ñu jàggi ñu xam lan mooy njariñu guddi Cheikh bu kon nag loolu ñu ngi ci jeex suñu bopp di ci dis xale yëpp di ci wax ñëpp di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullah